préparation wu événement Dakar dafa métti lu ci mel ni nga jël salle bu toll ni CICES nga war a am tamit yeneen moyens yoo xam ne da nga ko war a dajale pour defar sa événement tey jii su ma la doon laaj foo ci toll lan nga ma mën a jox. waaw loolu ñu ngi ciy sori bu baax di ci gërëm ñi nga xam ne ñoo nekk ci organisation bi yëpp. yomb na yombul ndax première fois la waaw da nga bëgg bunt yu bëri ubbeeku mais ñu bëri xamaguñ li ngay def moo tax yenn porte yi dana tëju mais da ngay def pour faay di nga xam ne gis nga ko ci nga mën cee jàngatee pour bu déwénee nga mën a xam fi ngay teg sa tànk tagg Mawlana Cheikh Ibrahima mooy wurus bi gën a fort ci ñun kon nag suñu ootee bépp taalib Mawlana Cheikh Ibrahima buñ jàpp ne Cheikh Baye bi tey rek moo oote mais na jàpp ne Cheikh Ibrahima Niass moo oote dafa war a uyusi ñi ñu tuddee programme bi rek ku ci mel ni Cheikh Mamour Essa rek xajul ci salle bi ku ci mel ni Sangu Barham Ndiaye rek xajuñu ci salle bi ku ci mel ni Cheikh Aziz rek xajuñu ci salle bi kon danaa am ay surprise am waa ahlu biri gi dinañ ci teew ndax defoon leen ak ñoom son boo xam ne ñoo ko bokkoon mu bàyyi borom jamono ñoom it dinañ daj seen i teew bu baax a baax والله سوجنا قاونا حاكمي سايونك تيغن تيو بنيا لنكر بين دينا تاغن ساقو